رضيت بالله ربا gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba. وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا توبا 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 لشخص بي قد كان معتزما. lan moo jotele woon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul ak tubaab bi melokaan wii ma leen wax ci Cheikh Ahmadou Bamba borom Touba ak njaareem dafa tax àddina sépp wut si ko ci bëgg àddina rek muy mbooloo alal bayre wuti ko ndax am na fa ba mu doy sëkk ci bëgg yàlla rek muy imaan ak islaam ak ihsaan wuti ko ndax loolu rek moo ko tax a jóg moom Cheikh Ahmadou Bamba borom Touba ak njaareem ci at mii di atu 1889 fekk na àddina sépp topp ko yëngu murid yi fees dell Kajoor ak Bawal Njaambur Siin Saalum Fuuta ak Jolof sëriñ bi daal di sañ ci dëkkam bi ñu wax Touba ci atu 1888 ak dëkk yu bari yu ko wër am na ci yu ko jiitu ni ki daaru salaam am na ci yu ko mujj ni ki daaru alimul xabir daarul mannaan daarul xuddoos daarul milnan ak daaru yu ci des naka ko def tubaab bi daal di tàmbali di ñaaw njortu ak di tuumaal ku tedd ki naan dafa bëgg a sos ak nguur ci réew mi jaarale ko ci turul lislaam fekk na ma leen ko waxe woon borom Tuuba ak njaareem yooyu sax nag doonul xalaatam soxlawul sax nag mbooloo mu bari di dajaloo fi moom saa su nekk ndax amul jotam li mu tegoo ci jaamu yàlla liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak woo man nit ñi jëme leen ci lislaam mayu ko féexug loolu ci atu 1895 ci weeru mars la borom Touba dem Jolof sanc fa dëkkam bi ñuy wax Mbàkke Baari ngir jàpp ne li mu tegoo ci weetaay ak jaamu yàlla ak tarbiya leen ak xamal leen yàlla lu mu yaakaaroo ne foofa rek la ko mën a amee waaye mu far mel ne la mu doon daw foofa la ëppee mbooloo mi dëkkee dalaf guddi ak bëccëg suba ak ngoon jaxase yi ak tuuma yeeg ruuxale yi daal di tàmbali ci bisub juróomi fan ci weeru septembre ci atu 1895 tubaab yi def fi pexe ba jële fi sëriñ bi yóbbu ko ci géej gi demu sëriñ bi ci géej gi nag moo tax ku tedd kaa ngay wax naan sayarani ila biladina iya waxaadani muxjila samhi saariya yàlla yóbbu na ma ci réew yu sori ya defal na ma lu kenn dul dégg ba faw ahtaani allahu fi ruuhi wa fi badani maa laa yura li siwa saati bila toxami sëriñ Tuubaa nee na yàlla may na ma ci sama ruu ak ci sama yaram lu kenn dul am ba faw anaalani llahu bil muxtaari sayidina sirran kafaakula kafaari wana maami sëriñ Tuubaa nee na yàlla defal na ma ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mboon mu ma fegal bépp yéefar ak bépp rambaaj taabat bi safi ayaati nafsuli wa mahi sirrun yadammiru sa xasdi min aqtaali bi mu xëyee Mbàkke Baari fukki fan ak juróom-ñett ci diggu gàmmu ci atu 1313 ama jeey sa sin tolloo ak le 10 août 1895 jaar jeewal jaar kokki jaar Louga dem Ndar fekk fa gouverneur bu Sénégal muy Merle ak commandant bu Ndar muy Lakkaleer ka ci ñooñi la yàlla jaarale dogal bi ci seeni loxo ak ci seeni yéene yu bon demu ku tedd ki ci géej gi nag ku tedd ki Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi taseeg soldaar yi ko doon jël si ca tund jeewal muy nettali moom Sëriñ Tuubaa ma ngay bind di wax naan o baxdama laaxul lazina xaraju li daarihi wa fi sudori xaraju saaro mahan nahwal wasiri musrihin wa hinda waqtal xasri salloo xaashihin wa baxdama laaxahu salikal wasir wa xawluhul jaysu wa fihim man yasur wa jax wajahu ilallahi alkarim doonal wasiri li yanaala ma yaro mubasmilan xamsiina sa tadarrohi liman mata yakbit hadduwan yusrahi wa xarajal wasiru musrihan ila haajatihi wa baata zammasa ila Sëriñ Tuubaa nee na bi ma taseeg soldaar yi ma doon jël si te amu xat lool ci seeni xol lañ ànd wute jaraaf jëleen jiite bi tàkkusaan jotee ba ma julli ba noppi bi nga xamee ne tase naa ak jaraaf jooju soldaar yu bëri wër ko am ci seen biir koo xam ne siyaare ma rek moo ko tax a jóg ko tedd ki nee na ci laa wëlbati sama kanam jëme ko ci yàlla subhaanahu wa taala jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon ne suuti jaraaf jooju génn jëm ci ay soxlaam ma fanaan foofa kooku muy wax ne siyaare ma moo ko taxoon a jóg mooy ki ñuy wax sëriñ Omar Njaay moo dëkk ci dëkk bu ñuy wax Gañ Jura Njaay ci wetu Louga sëriñ bi fonkoon na ko lool bi mu faatoo wax na ci moom lu bëri loo xam ne tax na ñëpp di ko ñee sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko nettali ci Irwaa Nadim ci paasub 137 muy xëttu téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar bi fajar jotee lañ wuti kokki fa lañ yendu booba nag sëriñ bi mi ngi tàmbali di way xasid ak asmaawu ahli badrin loolu nag bisub dimanche la woon ginnaaw bi ko tedd ki jullee gee ba noppi nga la ñu wuti Louga booba taw bi mi ngi wis wax nañ ne fasu sëriñ bi da doon raw fas yi ñim àndaloon bañ mujj naan ko Ahmadou Bamba mu ne leen Mbàkke ñu ne ko xaar ñu sëriñ Tuubaa ne leen déedéet duma leen xaar yéen seen kilifa yebal leen naka ngeen di xoolee ba ma di leen jiitu suñu borom subhaanahu wa taala moo ma yebal ma war a dox ci ab liggéey Pastef bi ma am nag fexe leen ba am bu ni toll ba duma leen raw loolu leneen ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul tontu ciy ak ngëm li mu def ci xolub doomu adama ko tedd ki mi ngi àgg Louga njëkk fajar bañ fanaanee ba xëy suba di altine ba ñu jullee tàkkusaan ba noppi la ñu dugg saxaar wuti Ndar ñi ngi àgg Ndar laataa jant bi di sox ko tedd ki ma ngay wax naan nafaali xayrillaahu xablu fi ndari bi ahli badrin usoodi kaddari foofa ca Ndar Sëriñ Tuubaa nee na am naa fa weer ak fukki fan ci diggante boobu ko tedd ki borom Tuubaa njaareem nekkee Ndar ci lañ tàmbali nag di xalaat nu ñuy def am ñu ne nañu ko rey ña ca des ne nañu ko génne ña ca des ne nañu ko tëj mu dëppoo Màkka keroog ba ñuy fexeel
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran wàcc ne wa is yamkuru bika allazina kafaru li yusbitooka aw yaqtulooka aw yuxrijooka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakiriina waaye nag bu dee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ xalaatoon mooy nañu ko rey moo tax moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa jóg ca lal ba wutal fa Seydina Ali mu sàngoo mbalaan mam sàngoon ba noon ya dikkee ba koo rey ca la mujj Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moom la ñu xalaat ba ñu nee nañ ko rey dañ ñu kii day ñi ko gëm niñ ko gëmee buñ ko reyee danañu xaru ci suñu kaw ba jeex tàkk ña ca des ne nañ ko tëj ñu ne kii murid yi dañ koo gëm fuñ ko mën a tëj ci Sénégal danañu dem génne ji ko kon nag ñu dëppoo ci xalaatum nañ ko génne yóbbu ko ci réew mu sori waaye nag loolu mën taam ci lu dul sabab am ñu wax ne loolu moo waral ñu woo juróom-ñett fukki sëriñ ak ñett ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul déedéet juróom-ñett fukki nit ak ñett ak benn sëriñ mu di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul doon leen signaloo ca bureau ba ca Ndar ànd ak ñoom ci lépp tubaab bi ne leen dama bëgg ngeen signaler lépp loo xam ne gouvernement bu France bëgg na ko donte lu naqari yàlla la da ngeen koy def lépp loo xam ne gouvernement bu France bañ na ko donte lu neex yàlla sax da ngeen koy bañ ba ñu dajalee sëriñ soose ca bureau ba ca Ndar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo mujjee ñëw bi sëriñ bi dikkee dafa julli ñaari rakka daa di toog RFM Mbacké rajo bi jiitu ci diwaanu Bawal mooy ànd ak yéen ci seen émission yóbbalu jullit